Hello tout le monde! Bref, je suis de retour sur Stella TV. On va faire un petit micro-trottoir sur le combat d'hier entre Modulo et Boyan. On va voir les avis des uns et des autres, lan ngeen ci xalat et aussi ban conseil ngeen di jox Boyan, les choses qu'il a à refaire, lim wara defarat dal pour combat. Bref, man mom Modulo la faral donc à mon avis victoire et je suis trop contente pour ça. Alors wa Boyan toñu walen nak mais bon muñ len rek prochaine fois day bax mais couronne bi mom ñoko mom baye li ñu ko ñu savourer ko ba ci kanam et au passage je vous dis bonne et heureuse année. Bon, pour que l'année bi donne une année de bonheur, de paix et beaucoup de prospérité aussi. Atiax nañ dem combat dem. Wa combat bi tukula def de parce que gëna yëp contane nañ de. Waaw. Yow fo far on dirait que Modulo nga né. Yag na dafa la. Billahi wallahi. Modulo rek mom rek lañuy togu re. Pour l'instant ni mo wax deug Yalla mom bégal na jami mom. Pour l'instant yow ban mbeur nga gis ni moko mëna dal. Ni. Ah. gisugo mako de wax deug yalla moy roi ay ni dafa tok ci donka sikire ta xale bu ndawla nak dama gul fenn billahi wallahi taala non ñun paré nañ bikin paré ngeen bikin yagna koto len bari ñew ñun kan lañ ma déssé bikin non est ce que do len ngem ki du ñem ki nu tuddu amara ju non deena caisse bi mo len di séni non c'est que xam nga problème bi ñun lan rek lañ soxla moy ko wa bikin nañ bayyi wa parcel ñu bayyi nañ ñu bayyi dañu sonu ci pikine dañu sonu ci pikine lañ wa pikine baye ñu xol fenen mon la moy monsieur le maire waaw ay yo fan su mot are bo dem are lo li wa pikine nit lo lañ sax mon lo rek lañ wax ah kon neex na neexul mais modlo generation bi mo len man billahi wallahi lolou nga gis yow waaw du sen morom sax waaw man boy nya la farlon mais modlo mo len dakk beure ñom ñep ki ko boy nya moy sa mbeur mo la koy conseil mom la parlon dama koy conseil wa mu tey bu elege buy beure mu tey mu baña yakamti kon da nga yakani yakamti motax ñu dan wa da xawa yakamti nak et puis da jël ku mais modlo da mën doore de non modlo da mën lepp ku ko tuddé ña xarañ modlo xarañ lo mom nako ko de non lu mu koy conseil mom dama koy encourager rek waaw xam nga ni mom tamit xalé la te dama gul fenn dessé na lo xamanteni lu beuri ci lamb waaw gëna yok gor gor rek gëna yokat entraînement yi téwul tam gëna xam bopam xama jox ni ñi ya mu gëna xam ku nekk lu nga ak bi nga mom quoi non la déwé nak nexa faral dimanche ma sha Allah modlo ku ko faral ndam rek ca kaw waaw soba yalla lokay ñaanal ah guddu fan wër gi yaram ko mbay stoppé yalla naka yalla may ndam ci barki sayyidina muhammad ndam rek insha Allah légi lay wax ki boynya ah boynya na dem teddi amu dara lu may wax ak ñun dal modou rek lañuy top alors no gisé combat dem combat dem li neexon na en plus amon na ambiance neexon na dal ko faral man modlo neexa faral billah neex faral dimanche kon contane nga mom rek lañuy top billah kon neex na alors yow fan su kan nga man modlo modlo kon no gisé combat bi dem combat mom demb gawon na après dafa yombon aussi yombon yow lu ngi gis ah wa kon dañu duma boy nya bu pare modlo dafa comme nga faral nit ki mu daan loolu tamit c'est trop neex dafa neex taw legui lay conseil boy nya ah xana mu ru double defo rek da xamna modlo du moromam betu ñu nak wax deug yalla wara dem boy xol sax liñ ci waron def sax def ñuko te boy xol combat ama balde bi lañ gënon manifester mais dem mom wax deug yalla confirmation la rek motax sonnuñu waaw kon yow da nga contact ni da wallahi lazim du ay tiaxan da waaw mo lo di ko nan citation rek xam nga di ko nan mo xam ci lambam lu mom dal kay dem dal rafena dal mo lo champion la waaw dina nak ñi wax nan pikine bolawuñu dañu dekkul pikine wala judewuñu pikine parce que judew pikine yero pikine magay pikine dire pikine daw sa yaram lire bu len beure pikine sa mom ngay faral parce que ñun pik lañ juddé pik lañ xam lépp mané modlo man dañ ma jaaxal man xalé bobu daf ma job man balagay sama mbeur pire bu mag wa mais man modlo moma def problème num la défé problème c'est mom yépp na wa pikine dé ah man dama job mi day mbugal ki ñew mu mbugal ko kay ñew mu mbugal ko hein boy ñaan nak ñew di jaay beuri wax mom mi ñew nako nopil ama sa xatané ama sa xam rek ama mom ama sama mbeur la sax mais modlo mom wa pikine mënuñu ko daan am mënuñu ko daan de xana ngay togn de xana wa geejo way état pour les sam mom xana satiès ñew defara ko bagage de roi des élèves bi mu jé lolay am sax bon combat bi neexna vraiment lolou rek mo mënon am
lolou mo nekone logique bi dal ko xamul lo xamne yag na beuri ay grand combat quoi vraiment te dembu aussi tamit wara war na lolou wonane ni vraiment champion la te aussi beuri won na jël exemple ci mom quoi parce que mom xexna ba sam bopom physiquement boko xolé da nga yakani batay jeune la da fek ni am mom ak boy sax mais dafa am hygiène de vie bu correct et puis de ci bolé série et cetera quoi boña bo gisé demb kum fang sa balagay bu tonni man faral mo lo pour la première fois c'est parce que boña dafa dundul lu salté a mabalé ay deug manam lolou kagn la lolou avant combat avant combat ki bi avant sin combat bi la ñom ay deug parce que bon a mabalé yagna tuk mourlo ay deug bi mi tuk mourlo roi des arènes taxawon mom dafa amone bëgg bëgg bëreug mo lo ba dan ko ay deug kon combat bo xamanté chaque année ñukay japp mi reporté wu ñukay japp mi reporté wu kon li gënon rafet moy pikine nek ci ginnaw Ama Balde japp lako pour da mo lo mais boña deful lolu dafa dem jël combat bi dafa dem jël avance ci souf men kuy xëccënte ak mom xam nga boña musu am bëgg bëgg bëreug mo lo boña dan balagay mo nekkon objectif boña mo la supporté quoi c'est la bu kon noy dundé défaite bi wa mais comme défaite yeb hein wa molo ñu son rek molo ñu son rek wa ay way wa pigni molo ñu son rek wa vraiment alik nangu ngeen ko yeen non vraiment champion la quoi champion vraiment champion lik no dundé combat bi di ba pression wa mais ñu na sportif lén hein sportif lén dé wa dundé comme défaite yeb rek d'accord wa lik lay conseil boña ah boña wa mu gëna gorgol rek xamna sa way jambar la jamba da jël ku rek moy lolu quoi da jël ku wa ku mu jëm ko doole quoi vraiment ah da ngeen di delu ci wat wala ah non dara duñ baye duñ baye bu re yalla duñ baye encore ñu no abigen duñ baye da ngeen di tanté wat ku len baye ban mbeur non lamb mom ko gis amna ko lu meun gis nga mollo toujours gaay dañ koy wax luñ ci baye xel man dama japp na ni mollo man japp na ni balagay kesso ko man balagay mu ne ko mbeur mo xamanté tay balagay lu mu fever fever wala lu mu ñak ñak doole fum day mulu do sentir bal la febar na wala kina parce que non ko gis rek amna ko ko man non dañuy ñew dañuy ñewat ah ni ngeen ñewat dañuy ñewat dañuy ñewat d'accord kon baxna non do dess na kenn de kan mo dess amna ko dess de wa kan ci non non dañuy bay non est ce duñ len bolé ak amara djouf ngeen ngemb ko mu daan mulu tamit mo la sonal nañu sonal na len son trop da ngeen tay bay ak amara djouf xalé bo amara djouf ha kon bax parce que mom ngeen dessé jabono ji paralon de man mulu no dundé victoire dé mo léna ko yaakaaron la ko dundé gëwon nga ni dina ko daan waw légui yow lay conseil boy mu muñ laj mu muñ mais dama lay bëgg wax né balagay bërek balagay bërek kenen ak bërek mulo bokul bal bërek mulo fi la ko tek bakkanam fi la koy tek té buñ dun bëri fi bu suba gëm na ni bal dokay daan bal ak lu mënti fever fever buñ bëri soba nga dokay daan lool la gëm ay ndig lamb kenn mënul kenn ki day mën ki ki mën ki ki mën ki mu muñ lan nga koy wax mollo moko mën moko mën bu baax fouf moko dakk beul legui solo toi kan mo meuna daana yow micro bi mollo ken meunu ko daana ken meunu ko daana waaw serieux ayo fan ci mollo nga nak kon baxna ndax tay dem tay am wala mollo door na boy nang attention boy nang mo mollo attention box ñom ñaar xex layla la kaw ñom ñaar boy nang mollo ñaar ñaar ni dooronté mollo bu jël na boy ñaar jël la takam mollo na fa la ni muju mollo boy nang mollo koy modlo ma kay nañ mbar nako modlo mbar nako modlo dañ ko boyna modlo dañ ko boyna la ilaha illallah modlo dañ ko boyna modlo la ilaha illallah modlo dañ ko boyna modlo dañ ko boyna